yàlla neen lépp lu ma leen araamal faram-fàcce naan ana mbaam kër ci alxuraan fan la yàlla faram-fàcce ne mbaam kër ci boppam dafa araam dinaan la xaraamut loolu lay wax waxa dafa fassara lakum ak xaj ab xaj la man la xaraamut loolu la lay wax loolu la lay wax mooy moom kon léegi boo ko waxee laaj danaan la kon mën ngeen a lekk xaj mën ngeen lekk mbaam du ma lekk xaj du ma lekk mbaam. asalaamaaleykum yaakaar naa seetaan ngeen vidéo bu xoromu boobu jëmm jooju di wax ne yàlla dafa wax ci alquran te ñun loolu ñoo koy faral di wax lu bare bari waxad fassala lakum ma xarama alaykum faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen ama yàlla faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun dañuy wax ne lépp loo xam ne nit day wax ne dafa xaraam ci diine day war mu wane fan la ko yàlla xaraamale moom nag mu ne dañuy laaj fan la yàlla xaraamale li ñuy wax mbaam kër mooy li ñuy wax mbaam sëf ndax vidéo la boo xam ne ñu baree bari yónnee nañ ma ko comme li may wax naka jekk ñoom daanaka à chaque fois les mêmes choses dañuy wax ndax kii lii mu wax nii ba sax yokk na ci xaj tamit moom mi sax waaye am na mbokkam moo xam ne en 2018 ñëwoon na di fi laaj lii ñuy wax mbaam sëf bañ indi woon li ci yàlla wax ci biir alquran mbaam sëf mooy nu ngeen ko waxe fi mbaamu kër yi bu dee ñun Sénégal mbaam sëf la ñuy wax mbaam yooyu ki ko araamal mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag lii nga xam ne moom ngeen dégg ñoom ñi di ko wax lii du seen waxu bopp maanaam dafa am ay téere yoo xam ne ay nit ñoo ci bind ne maanaam lii ñuy wax mbaam sëf maanaam feneen la xaraamee fu dul ci téereb yàlla te dafa am benn affaire bu am solo boo xam ne kii wax mooy ki njëkk a wax ak ñàkk xeloom da ciy feeñ yàlla ci boppam moo wax ne faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun yàlla nag su ne faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun kon lépp lu mu xaraamal rek da koo faram-fàcce léegi nag nit soo demee ci téere bi nga gis fa loo xam ne yàlla faram-fàcce wu ko wax maa ba noppi wax ca ne dafa xaraam léegi yow loolu soo koy laaj kan nga koy laaj Cheikh Mbacke Sakho bi nga koy laaj wala yàlla nga koy laaj wala ka nga xam ne moo la gëmloo ne nàngam googu dafa xaraam est-ce que du kooku sax nga war a dem ginnaaw bi nga xamee ne yàlla nee na faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun yow ñu am loo xam ne dañ laa wax ne dafa xaraam nga dem ci téere bi yàlla di xaraamale te fekkoo fa loola su boobaa loolu koo koy laaj yàlla nga koy laaj moom mu wax ay waxam wala man ñii di ñëw di fàttali li yàlla wax ci mbir yi wala ka nga xam ne moo la gëmloo ne am na yoo xam ne dafa xaraam te ñëwul ci téere bi yàlla te yàlla wax ne moom faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun mooy li may wax faaw ngeen xelu te xam ne li ngeen gëm pour ngeen mën koo gëm da ngeen di weddi yàlla ba noppi nee naa leen maintes fois pour ngeen gëm seen sunna si da ngeen di weddi yàlla loolu mënul ñàkk parce que faaw ngeen weddi yàlla li mu wax ne téere bi dafa leer mooy li mu tuddee téere bi alkitaabul mubiin dem ba wax ne wala xadd anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfaasixuun wax yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te mën a loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi muy jalgatikat yi te yàlla ci boppam moo xam ne ci alquran ne innal munafiqiina humul faasixuun nga xam ne naafiq yi képp ñooy weddi ne alquran dafa leer pour ngeen mën a gëm ñooñ di leen xaraamalal leneen lu dul li yàlla xaraamal te faram-fàcce ko ci téeréem faaw ngeen weddi ne téere yàlla téere bu ñu faram-fàcce la te yàlla moo tuddee ab téeréem téere bu ñu faram-fàcce bi ci afa gayrallahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala surat 6 verset 114 ba fa aaya ba yam li yàlla wax ne bàyyiwul dara ci téere bi maa farratna fil kitaabi min shay'in ngir ngeen mën a gëm seen sunna soosu it faawu da ngeen koy weddi li yàlla wax ne wa nazzalna li yàlla wax ne bàyyiwul dara ci téere li yàlla wax ne it wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbirit faawu da ngeen koy weddi ndax seen sunna si lan mooy baasam alxuraan leerut
alxuraan am na loo xam ne leereewu ca alxuraan am na loo xam ne kenn faram fàccewu ko ca alxuraan am na lu ca ñëwut li seen sunna si lii mooy basam te lii yëpp yàlla dafa wax le contraire kon ngir ngeen mën a gëm lañ leen wax ci téere yooyu faaw da ngeen di weddi yàlla ba noppi te loolu war naa ko maintes fois te wax ji li ko waral lu yomb la xam nga jamono bii ñi nekk ci tariixa yi ak salafiste yi jamono yooyu sax seen njiit li ñëwaatoon na di wax ay wax yoo xam ne tontu woon nañ ci depuis 2018 yàlla dafa dogal fan yooyu daanaka jot gi xawoon na néew moom it di wax yoo xam ne corrigé woon nañ ko ca depuis 2018 ñoom ñii ñu ñëwaat nii di waxaat lii ay nit di ma ko yónnee parce que problème bi mooy jamono bii ñu toll ñi bokk ci seen kuréel yi moo xam ci tariixa yi moo xam ci salafiste yi ñu ci bari ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu am xel te dëgg ñor leen ndax ñun waxuñ suñuy wax man bokkuma ci benn kuréel woote lu ma benn kuréel man duma suufi man duma salafiste duma sunnite en général duma chiite duma xuraani bokkuma ci benn kuréel ci islam képp laa bokk ab muslim képp laa yàlla diine mooy islam ñi ciy bokk ay muslim kese la ñuy doon léegi nag comme yàlla dogal na jamono bi maa xam ngeen ne nit ñu bari ñi bokk ci seen kuréel yi ñu ngi commencé di yeewu ngeen ñëw di wax yenn wax yi loolu perte de temps la jaru ko amul njëriñ ndax xëy na da ngeen seetaanul vidéo yu njëkk yéen doon wax képp koo xam ne namm nga sa borom suturaal la wax yi ñuy wax nang ci noppi ndax saa yoo ko waxee feeñal sa bopp saa yoo ko waxee maanaam fësal sa bopp kon faaw ngeen bàyyi xel yeewu li ñuy wax mbaam sëf yàlla waxul ne dafa xaraam waaye am na lum ca wax yàlla dafa wax ne wal an'aama xalaqaha lakum fiiha dif'un wa manaafihu wa minha taakuluun wa lakum fiiha jamaalun xiina turixuun wa xiina tasraxuun wa taxmilu asxaalakum ila baladin lam takunu baaligiihi illa bi shiqqil anfusi inna rabbakum la ra'uufun rahim mu teg ca lan wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamuun yàlla moom moo ñu sàkkal jur yi ci jur yooyu nag ñu cay jëlee loo xam ne dañ ciy nugguloo nga xam ne dañ ciy réchauffé woo mu am tamit yeneen i njëriñ yum ñu amal am ci yoo xam ne dañ koy lekk mu teg ci walakum fiha jamaalun xayna turixuun wa xayna tasraxuun ci liñ koy jëriñoo maanaam nga xam rafet gi muy rafet ci ñu nag gàddu gi ñuy gàddul yenn bagage yu diis yeeg ci jur yooyu léegi nag yàlla di wax ba yegg ci wal xayla wal bigaala wal xamiira yàlla mu ne fas barkeel ak mbaam li ñuy wax mbaam sëf ñu koy wax mbaamu ngonk yàlla mu ne li tarkabuha wa zina yàlla mu ne lii di fas ak barkeel mooy li tubaab di wax mulet ak mbaam mu ne ngir ñu war leen la yàlla waxul pour ñu lekk leen de dana ngir ñu war leen yàlla day ñëwaat leeral pour ngeen xam alxuraan li ci yàlla wax fekk defu leen ko mun leen cee yeew muy settantal fekk defu leen ko mun leen cee yeew moom li muy wax ci wàllu xaj comme yàlla nee na faram-fàcceel nañu lu ma xaraamal ci ñun loo dem ci alxuraan fekkoo yàlla faram-fàcce ko ne dafa xaraamul ndax da ngeen a xamul ne mbir mën na dagan sax te du baax ci nit ki yàlla wax na ne yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiba mbir dina dagan sax te du baax te comme li ñuy wax xaj am na da ngay dem ci yenn barab yi nit ñi dañ koy lekk bëri na loo xam ne soo ñëwee fii Sénégal duñ ko lekk te soo demee ci yeneen barab yi ñoom dañ koy lekk ndax yàlla waxul ne dafa xaraam par exemple li ñuy wax mbaam xuux rek dañuy faral da ngay dégg ñu naan mbaam dafa xaraam yàlla waxul ne mbaam dafa xaraam jëmmi mbaam yépp yàlla waxul ne dafa xaraam yàpp wala wax ne dafa xaraam ci ñun ñu lekk ko yàpp wa waxul sax graisse ga waxul leneen te yàlla soo demee ci alquran moom mooy tàqale yàpp ak graisse wax ne wa ala alladina haadu xaramna kulla di zufurin
wa min albaqari walganami xaramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw ilxawaaya aw ma xtalata bi azmin zalika jazaynahum bi baxyihim wa inna la saadiquun. lii yëpp yàlla moo koy jàngale ci biir alquran bi. xëy na da ngeen dul seetaan yenn vidéo yi moo tax mais yi wax nañ ci ñun bu yàgg yàlla mu ne fas ak barkeel ak mbaam ngir ñu war leen looloo ko tax a jóg. yàlla waxul ngir ñu lekk leen la day damay wax ne alxuraan ni muy leeralee boppam faaw ngeen dem seetantal téere bi su ngeen ko deful du ngeen ci yeewu ndax yàlla yoon woowu képp la ci tëral li mu wax yonent bi ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab. ab téere bu ñu wàccee barkeel ko mu jëm ci yow ngir ñu seetantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat. téere bi yàlla da koo wàccee ngir ñu koy seetantal su ngeen ko seetantalut du ngeen dëñ ci weddi yàlla loolu wax nañ ko maintes fois. yàlla bi mu waxee ne fas ak barkeel ak mbaam ngir ñu war leen loolu moo leen tax a jóg. da ngay dem ba nag suuratu yaasin ci alquran li muy mottalee boppam ak di ko leeralee boppam. yàlla wax ne awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aaman fa hum laha malikuun. mu teg ca lan wa zallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluun. dem leen bàyyi xel alxuraan moo gën yi ngeen def. yàlla wax ne waa ñoom xanaa dañoo gisul ñi nga xamee ne noonu lañ leen bindalee yoo xam ne ñun ñoo ko defar ci suñuy loxo te ñoom ñu di ko moom. yàlla di wax ne ñun ñoo leen tàggatal ñoom jur yooyu mu am ca yoo xam ne dañu koy war am ca yoo xam ne dañ koy lekk. kon yàlla su la waxee ne la fas mbaam ak barkeel ngir ñu war la leen la fii mu ne moom moo ñu tàggalal jur yi am ca yoo xam ne dañ koy war am ca yoo xam ne dañ koy lekk. waaye kon kay yi nga xam ne dañ leen di war lekk leen taxu koo jug ndax lii leerul. moom daal li may waxal mooy seen supporters yi di reetaan ak di def yooyu. diine yàllaa ko moom dëgg du ñaar yàlla moo wax yonent bi ne ko walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir. li nga xam ne moom lañu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal li ko jiitu te yàlla moom kat ku dañ kumpa la ci ay jaamam la te ku leen gis la. yàlla lu mu wax yonent bi mooy li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu génn téere bi jarul ngeen ni sonn. yéen nag benn problème ngeen am ay nit dañoo ñëw wax leen ne leen waaw nangam gi ñëwul ci téere bi nangam gi ñëwul ci téere bi nangam gi ñëwul ci téere bi. li mat a xam mooy diine lépp lu ci bokk yàlla jàngale na ko boppam ci biir téere bi. lépp lu ngeen di jëf ngeen dem ci téere bi fekku leen ko fa xam leen ne la ngeen di jëf moo dul njàngaleem yàlla ay sos la yu ñu sos ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko ba noppi di ci taqal yonent bi. yonent bi téere bi lañ ko joxoon te yàlla moo ne ko li ñu wax yi mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. yàlla moomu ci boppam moo koy laaj ci alquran ba tey suratu yunus muy surat 10 aya 32 ci biir aaya ba ginnaaw bi mu waxee ne fa zalikumullahu rabbukumul xaq lan la ca teg fa maza baada al xaq illa dalal fa anna tusrafuun. yàlla moo wax yonent bi li ñu wax yi mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg yàlla mooy laaj yonent bi ba tey ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. kon yéen ñi nga xam ne yéenay toppe moo xam yéen ñi nekk ci salafiste yi yéen ñi nekk ci tarixa yi wala ci bépp kuréel bu mu mën a doon xam leen ne diine yàlla benn diine la te islam la tudd ñu ciy nekk ay muslim la ñuy tudd diine jooju téere dëgg gi moo koy jàngale. lépp luñ leen jàng rawatina sa fii da ngay ñëw wax ñaar ay ngir imam Malik nangam yo imaginer leen ay nit ñoo xam ne yonent bi bàyyi ko na fi ba Omeya di ñëw créer seeni yëfu bopp imposer ko seeni nit bind ko saxal ko bàyyi ko fi ay nit ñëw juddu presque téeméeri at ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko fekk Omeya di jaar fi def yi ñuy def ba noppi ñooñu sukkandiku ci liggéeyu Omeya yooyu di saxalaka dàqaka nangam xeet yooyu ñu ñëw naan ñun ci ngiru nangam lañ tënku loolu ay jafe-jafe la. diine yi yàlla benn téere koy jàngale mi téereb yàlla. téereb yàlla boobu nag lu mu mën a doon luñ leen jàngaloon loo xam ne soo demee ci téere ba doo ko fa fekk
xamal ne lañ leen jàngaloon wérut ab sos la téere boobu mooy téere dëgg gi lu ngeen ca fekkul wérul te loolu wan nañ leen ko ci lu ne moo xam muy julli koor azaka ak lañ leen ca jàngal ak li yàlla jàngale du benn yàlla li mu jàngale ku dem ci téereem da nga ko wa fekk loo fekkul ci téereem xamal ne moom loolu du njàngaleem mu nekk lu leer kon yéen ñi nga xam ne yéenay toppe xam leen ne diine du mbiru farandoo du mbiru lenn diine mbiru yàlla la nit ki nag yow yaay xool ngërëmal yàlla sa borom ngay sàkku wala ngërëmal nit ñi yaakaar naa képp koo xam ne yaa nga ñuy bàyyi xel wala ngay déglu suñuy wax wala nga ñuy gis ay at ngay dégg suñuy wax war nga bàyyi xel benn mbir man nekkuma ci logique organisation nekkuma ci loolu xam nga lu ma ñor wax li yàlla wax joxe référence yi képp koo xam ne yàlla namm na ci moom ak yeewu dana yeewu dangay gis ñoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñu ne man bàyyi naa tarixa yi léegi damay dem salafisme waaye ku bàyyi tarixa dem ci salafisme yeggagoo diine yi yàlla islam da tuddul salafisme tuddul sunnisme tuddul soufisme tuddul dara islam la tudd ñu ciy nekk benn tur lañ am muy muslim benn référence lañ am muy téereb yàlla fa la yam kon nag dëgg-dëgg macha allah mbir mi nii rek la demee ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum